damay sensibiliser suñu code 9 yi waa team code 9 dama leen bëgg a xamal ne lii na leen jàngal rek parce que daa lay norme Sénégal moo war a dóor Brésil mais gars yi am na lu ñuy def ba nga xam ni dañuy mettel ki nga xam ne moo gën a am avantage pour gagner dañuy def lu tout ba tagal ko ay mbir yu xaw a yéeme yoo xamante ni si beneen équipe bi day gagner par force. parce que man démb gëmoon naa ne ak lu mënta demee Brésil day gagner te Sénégal gis naa ne man lu ma jaaxal Sénégal dañ ko joxoon loo xamante ne si xaw ma mbir yooyu ni muy doxee sax mais gars yi ni ñu doon waxee et tout dafa mel ni da nga doon gagné lu bari. lu bari par exemple soo tegee. fekkee xam nga si dara 250 000. nii noonu xam nga loolu soo tegee 50 000 500 000. donc dangaa bëgg gars yi yeewu ci côté boobu. loolu mbiri loolu loo xam day ñëw noonu rek am noonu rek ngeen gagné xaalis noonu comme ça. c'est ça yeewu leen ci côté boobu quoi. wala bàyyi leen sax naar bi. sama goro sama ñaari boy Fallou ak Papa. non bul wax tur bul wax tur. non dama lay wax damaa bëgg ñu bàyyi. parce que menacé nañ ma Basi ba mu desee laan demee. ñu woo ma ku si nekk message ma naa ma noo gisee équipe bi ma leen gañ rek man tamit dama dëgër fit. man mii sax laa doon wax. waaw ñun kay suñu gëm-gëm la ñuy am. waaw ndax suñu ko tegee day gañe. même footballistiquement waaw performance Sénégal moo war a dóor Brésil mais gars yi foofu laa waxee gars yi. déglu leen kon Thérèse. betting bi maanaam bet bi maanaam gambling bi maanaam naar bi. naar bi mbir la boo xamante ni si gars yi ay saay-saay lañ. baa leen di jël seen xaalis di ko yàq ci naan ngeen dem liggéey ñafe gañe seen xaalis parce que lii boo ko defee lii moo leen dal gars yi ñoo koy tey ñoo koy def exprès. déception gars yi mën nañoo kii match de attention. te naar bi loo si mun. loolu laa bañoon a wax nag dañ koy pertaat. non bien sûr benn solo. léegi loolu laa bañoon a wax. comme ni ko sama gars waxee. ñun moom xoolal ñun ak waa betting moom muy xbet ak ñeneen ak ñeneen ñun man croix doxuñu si quoi c'est duñ si digal kenn parce que lépp loo xam ne nii c'est contre valeur rek ñun doxuñu si quoi. kon